ba xaw ma tey li may taalif waaye bëggoon naa rek nga yokkoon ma ci ay def borom xam-xam yi da nga waxoon ak ñoom ci kun fayekoon bi bam sasi mun nañ dem madda liyal xaqul ma biirul xaq ba min xiyaara ulama araq kon jot na kon dañuy xaar na ñëpp jub ànd doon benn say te ñu la fa baax na jërëjëf léegi nag damaa bëggoon comme taalif yi dama ciy gaaw a ngeen xaar journée taalif bis boo xam ne bisu taalif lay doon dina am waaw ngeen taalif yi dama ciy gaaw a waaw jarul fi mu toll tey ku nekk di wax li nga naan déedéet jarul nañu xaar rek am na ziar buy am itam ca kanam balaa yàgg incha allah Daaru Muxti lay doon bu ko defee ñi nga xamante ne bii miinoon nañu di màggali Daaru te bii yoon mbir yi demee ni mu demee ba tax ma ni ña ñuy féete ña féete nañuy féete foofu ñi fiy féete yi loolee tax bu ñu demee ba ca kanam incha allah ba borom support yi ñibbisi borom Daaru Muxti su ma nee borom Daaru Muxti mu mag ma taxul may wax borom Daaru Nóori ni moo tax may wax bu ñëwee ba ca kanam diggante Daaru ak support yi dafa am lu fa war a xew war a am ziar mën nu ko tuddee neneen nu dul ziar lay mën a tudde waaye bu boobaa dañuy bëgg mu doon lépp yi ñëpp ba boobaa dañuy bëgg peut-être que ni mu wóoroo ci am ba dénk ko yoonam bii bu boobaa nu fàttali loolu fàttali fukkaat ak juróom-benn ya borom Daaru Muxti dëkk ci ngóodi ba ko tedd ki gërëm ko soppi ko tudde ko Sukóori fukkaat ak juróom-benn la fa dëkk président Macky Sall am na lu mu fa digge woon maa ngi jàpp ne bu jotee ndax li kulli shay'in ajal waaw te am na lu ñu fa jot a tàmbali jaarale ko ci borom Daaru ci wàllu ndox ma ak yoon wa yeneen wa ya ca war a topp nag man lay doon te njiitu réew mi nag la mu ca liggéey bu jotee day yomb moo tax bu ñu jàpp ne daa bari yu ñu fi déggee te defagu ko kon nag bu kenn jàpp bu kenn bëgg mu gaaw fii jógee ndax xamoo ki koy remplacer na ko jëfeen de ah c'est pas sûr c'est pas sûr de gaa ñi nag dinañ am problème parce que am réew ñi bëgg a jiite réew mi bari nañ lool ak maa bari ñu ko mën a jiite la walla man jàpp naa ne ku àndul ci projet de société ku tedd ki rek waroo jiite réew mi man loolu laa jàpp moo tax nag gis ngeen abu mbir yi du deme ni ko foogee ndax man maa ko dul nangu maay lan danga tey ba ñëw te gis ngeen xam ngeen lu ko tedd ki wax naa ba kitaabati ani silaahi wal jawwalaani wa ani salaam gis ngeen wax naa ba ci Demba Ndiaye nañu fexe ba li may bañ mu génn nañu fexe ba mu génn ba bu mu génn te jóg dégg ngeen ma ah baax xam ngeen yaa ngi nuyu pour la Claudine Chamaka ngi fi dafa wax yàlla ne ko yow mi nga xam ne yaa jàpp montagne def ko ni puut
gigantesque dakkan yaqarat ku la jaanin bas mata jaan boobu ku la jaanin bas mata waxuñu jaan yi de déedéet traite bu la neexee firee ko waaye waxi ku tedd ki la ku doon baatu arab bu keneen wax nga mën ko firee traite waaye ku tedd ki bu waxee ay wax xoolal mën na nekk agresseur yi tam waaye kooku bu jéemee wuti ku tedd ki mbaa leen ni ku tedd ki xam ngeen ni ko malaaka yi def ñu ñuy def fas jatan mbaa sax ñuy jatan ko jàlloo ko li sa beet wax jatan jàlloo waaye ñu def ko ni ñuy def mbaam tënk ñi am mbaam tey bañ mu sori dañu koy tënk ndax du mën a dox normalement buy dox day tëb te dox boo xam ne day tëb doo mën a sori man caw njaag rek laa mos a gis ku xam aasu lappe lëg fu muy dëkk di ko mu koy yor di koy yor ba egsi ni ko tuub mu tëb mu gàpp daan ginnaaw bi loolu ci Ousmane Thiaw moo ko mos a def si kóor yi du ma ko fàtte mukk te loolu wërët a mën a am waaye kooku mos na nekk bëgg néegu Seydina Ousmane Thiaw ñu ko daan wooyee Ndiaye mi ngi dund Ousmane Dieng moo faatu waaye Ousmane Thiaw mi ngi dund ñooñu nooree ni daf daan tàllal loxo bi ñaari loxo yi la daan tàllal ni leen bu ñu mënee fexe ba benn wàcc ci rek mu neex leen ñooy langaal mitu fii comme baar fixe rek lu mat 5 ñooy langaal mitu fii 5 langaal mitu fii te loxo yi ñu sàcc di jóg fi mu kii te nooree ndaw entraîné nooree ndaw yéeg ci galo nooree di fas la daan wax te bu waree fas yi bu koy feccloo bu am ku nekkee fenn dëgër yi la koy jam moo tax muy fekk mu wàcc taxaw fële mel ni daal dégg ko di ko sant li mu koy sant mu koy def